Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla din defal jàmm fu mën a nekk dellu soot nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Moustapha Diakhaté mi nga xam ne waxtu wu nekk day yënkati ay kàddu yoo xamante ni bu ko doon natt wala mu wëndeel ko jëmaliwaat ko ci boppam jàpp naa ne du ko jëmale ci benn jullit waaye nag nit bu fekkee ne mbir day natiram day deretam day xolam jàpp naa ne kooku noonu rek la mën def waaye balaa boobu ñu fàttali leen ne mbokk yi wax ji ñuy wax lu itteel la te am maana mooy Amadou Ba mi ñu tànn rawatina fii ci Touba nanu xam ne képp koo xamante ni jàppale nga ko na nga xam ne 3e mandat bi président Macky Sall waxoon ne moom lay bëgg a def boobu na leer ne moom lañ koy jàppale ku ko jàppalee tamit na nga yëg ne moom ci boppam discours am bi mu def continuité la wax continuité nag mënuñu koo natt ci lu dul diw gi fi nekkoon gënoon a seer day gën a seer soble si fi nekkoon gën a seer day gën a seer courant baa ngi nii gën a seer goo xam ne ku nekk yaa ngi jaaxle ci sa bopp lépp loo mburu mi gis ngeen ne fan yi ñi ngi ne dañ koy yokk gasoil baa ngi nii seer gi mu seer kenn xamul nu mu toll loolu nag képp ku mën a wax ne da ngay jàppale Amadou Ba xamal ne continuité la te xam ngeen ne yéen ci waa Touba yéen ci seen bopp gis ngeen fii fal na fi ñaari gouvernement bii mu fal benn waxuma la ministre waaye benn DC boo xamante ni am na Touba amul benn ministre bu mu fal Touba amul kon loolu day wane te xam ngeen ko seen diggante Touba daanaka kenn ku ko wàcce woon 28 ne ko demal ci kër yi dugal nu fi juróomi kër du fi mën a dugg juróomi kër nit nag bu fekkee ne nag dañ koo boolewut ci réew mi ci dëkk boo xam ne 2e capitale la war ngaa jël say matuwaay ba ëllëg leneen lu mën a ñëw nga xam nan ngay duggee ca mbir ma loolu benn kii la woon beneen bi ci desaat Moustapha Diakhaté dama jàpp ne li nga xam ne yàlla da koo bëgg ci nit itteel ko ba sunu boroom wax ne man ëllëg yomal xiyaam maanaam doom du fi jariñ dara alal du fi jariñ dara maanaam li fiy jariñ dara mooy xol bu set bu sell xol boobu nag dafa mel ne xolam dafa setut bu doon wax ne dafa am jàngoro dañuy wax ne jàngoro yi feebaru xol la moom moo ko dal ndax ku mën a taxaw ci am réew mën a taxaw di wax Ousmane Sonko wala jëlale naa Ousmane Sonko sax nan tàmbalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax ko ci manière boo xamante ni ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënuma ndey gënuma baay xanaa yow la gën ndey waaye man gënuma ndey maa ko gën ndey maa ko gën baay boobu baat ku ko mën a waxaat ba noppi di seetaat leneen loo xamante ni da nga koy rafetal wala nga koy wax di ko jëmale ci nit dootu ko war a saf Aminata jàpp naa ne yàlla defal na ko taw waxuma la doom ju baax ju mu am wala moom ci boppam baax waaye at mi muy indi yonante bi sallallahu alayhi wasallam jigéen judduwut sax maanaam mappandoo wut ak jigéen maanaam soxna Aminata mappandoo wut ak kursandoo wut ak jigéen ci kursu ba at moomu muy am Muhammad mi sax jigéen sax far a judduwu ca kon kii boo mënee taxaw nga wax Ousmane Sonko fii ak 50 ans yi danoo bëgg jigéen du fi jurati lu mel ni Ousmane Sonko waa dëgg la loolu feebaru xol la xol nag bu feebaree te alxuraan wax nañ ci lu bari xatamallahu ala qulubihim maanaam ñi nga xam ne seen xol dafa fat seen xol dafa yàqu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala alxuraan wax ne ëllëg yomal xiyaam la am njariñ ca ëllëg te moom gëwuma ne loolu dina ko yóbbaale ndax lu ku ko yàqule nga fa yàqule nga ci àdduna yàqule nga ci alaaxira te moom yàqule na ko yawma laa yanfa'u maalu wala bannuun illaa man xattallaahu bi xalbin salim boobu nag
moom dafa mel ni daf ko yorut. ndax nit bu fekkee mën ngaa taxaw te lii mu wax ne 50 ans yi de wax na dëgg de. jigéen de jàpp naa ne bu dee ci wàllu politique di jigéen juróogut ku mel ni Ousmane Sonko moom jigéen indi lagut Sénégal ku mel ni Ousmane Sonko ci wàllu politique. bu dee weneen nag bëggu waaye bu dee ci politique mën a politique ak yàlla jox la ci ndam yàlla defal la ci ay victoire yàlla may la ci loo xamante ni mayu ko ci kenn loolu moom jigéen juragul ku mel noonu ci wàllu politique. ñii politique ñëpp nag bu nu sañoon mel ni Ousmane Sonko ñii politique ku ci sañoon lii mu am nii danga ko am. histoire nettali wunu ca Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci waxtu wi ne ku mel nii ci politique jigéen indeegul na góor gu mën a politique nii góor gu amagul lii ci politique. koo xamante ni buñ demoon élection suba bu ne woon suba la ñuy dem élection mu gañe ko loolu benn président mësul am résultat bu leere noonu ci politique wane ne bu subaa te analyse kat yépp yi analyse ci xam-xam yi analyse ci njortu yi nga xam ne dañuy takk ñi nga xam ne dañuy gisaane ñépp koo ci waxal ne Ousmane Sonko ndax bu nu demoon élection 2024 mu bokk ndax dina gañe loolu moom du débat du question yi tamit loolu moom ñépp dañ koo xamandoo. loolu nag jigéen ji ko jur te jàpp naa ne politique waroon na noo yem ci wàllu politique rek mais di dugg ba ci wane ne jigéen yaakaar naa ne yaay Ousmane Sonko ku ko gën a gore gën koo dëddu àdduna gën koo nekk jigéen ju sell yaakaar naa ne bu ñuy wooye Ousmane Sonko mu sell mi sax man jàpp naa yaayam lañ ko war a wooye ndax yaayam moom jàpp naa ne moom li ñuy wax ci xeetu sell moom lépp mi ngi ci moom. koo xamante ni sa doom xeetu bundu xataal bu nekk def nañ ko ci àdduna musoo musoo yëkkati sa kàddu musoo def témoignage ci moom sax di wane ne nit la ku baax koo xamante ni day tax nit ñi bëgg ko yow da ngaa maandu rek bàyyi kook sénégalais yi. luñ ko teg ci bànneex neex na la waaye luñ ko teg ci naqari tamit du tax nga wonk kon kii jigéen ji kay sëñ bi jàpp naa ne beneen bi ci desaat xol dafa am solo. nit ñi nag nanu xam ne nit am na feebaru xol docteur sax yenn saa yi mu dem di ko testé wala docteur di la seetal yenn saa yi nga dem sa xol di metti nga dem ci docteur ne ko docteur xoolal ma sama xol mu tegal la machine yëpp appareil yëpp gis ne la sa xol bi gisul lu koy metti booba du mettitu suuxu xol wi ñuy wax suuxu woowu waaye la nekk ci biir li tax ko l'islam di wax xol loola moo yàqu loola docteuru tasuf rek moo ko gëm te Moustapha ñi liggéey ci tasuf ñëpp xeex naa ak ñoom. Touba lu mu ŋàññul ci Touba baat bu mu fi tegul amul boo xamante ni day tax ñu béccingal Touba day tax ñu doyadel Touba ndax jàpp naa ne lii moo ko nee na waa sëriñ si jaamulootuñu jàngalatunu nit ñi lu du seen bàmmeeli maami seeni ay xabru lañ leen di jàngal ak seeni sant nee na loolu lañ di jàngal loolu nag jàpp naa ne bu fekkee ne moom wax na ko kooku jàpp naa ne xolam moo yàqu. xol nag yonante bi sallallahu alayhi wasallam daf ko bëggoon lool da daan ñaan suñu borom ne koy yaa muqallibal qulubi sabit qalbi ala diiniki na nga saxal sa xol sunu xol bi na nga ko wëlbati saxal ko ci sa diine ji ndax xol dafa mën a wëlbatiku maanaam xol mën naa bëgg lii wëlbatikuwaat mel ni lu ko bañ moo tax mu naan ko ñaan ne ko na nga saxal sunu xol ci sa diine ji ndax xam na ne diineem ji mooy dëgg waaye xol bu yàqu nag moo tax sëñ Tuubaa bi muy wax ci di wax ñi ko kii dafa wax ne xuloobu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxoona maaraamu walal baaba ñi nga xam ne dan maa noonu te bëggunu ma li ñuy sàkku yàlla buñ dajeek moom sëriñ bi nee na li ñuy sàkku buñ dajeek moom ku xam lan la Moustapha di sàkku ci aw yiw lan la Moustapha di sàkku lu dul saa boo xëyee xëy ci derub gor di ko ŋàññ ku mën a taxaw fii ci réew mi ne maanaam pësseef ku ca bokk dañ laa war a tëj ci kaso bi te lu ko jiitu waxoon na ko de nee na woon danañ jàpp Ousmane Sonko danañ rey danañ tëj léegi àgg na ci nee na député yi même député yi nga xam ne Sénégalais yi ñoo leen jox ndomb ak tànk jox leen kaaraan danañ ñëpp dañ leen a war a tëj ci kaso ndax parti bi parti terrorisme la jàpp naa ne bu ñu demee ba loi ab civil mën a wax ne diw sàngam nañ ko tëj famille sàngam nañ leen tëj xeet sàngam nañ leen tëj yow nga mën a toog rek dund dama jàpp ne ñoom ñu jox seen ordre ñoom ñi nga xam dañ leen a tànn ñu yore ndomba tànk yooyu ñoom ñoo war a xam bu ku ñuy tëj ak ku ñuy tëj bu ñu demee ba civil yi ñoo leen di wax tëj leen tijji leen bu boobaa nag doy na waar. dañuy wax nag si Moussa Ka da ko wax ne borom xol bu gumbaaraw borom bët yu fettegul
waaye Ousmane moom li ko yàlla di defal loolu tegu ko ci loxol nit dang simple nit dong wala ku mu jàpp ne nguur nga nii rek maanaam borom bi moom moo ko téyel boppam yaddullaahi kooku ci loxol yàlla la nekk ndax lii mu am ak nii mu mel bu fekkoon ci loxol nit la ban bu yàgg jeex na bu yàgg waaye nag loxol ki mu nekk na moom la sinnatun wala nawmun kooku moom du dajjantu sax bay nelaw moom du dajjantu bay nelaw jàpp naa nag ñun ñi nga xam ne ak képp koo xamante ni dangaa bëgg lii jàpp naa ne buñ ko doon wax ci ab noon wala koo bokkalu diine sax dina naqare waxantuma laa ñu koy wax ak koo xamante ni xam nga ci moom diine ju set wicc xam ci moom i tamit ak njub gu set wicc xam ci moom ak mbaax gu set wicc ñuy xëy saa bu nu xëyee teg ki lii ci deram saa bu nu xëyee teg ko ñi sopp ci moom ci réew moo xamante ne réewum duwaa la réew la moo xamante ni kii la jàpp naa ne wax dëgg yàlla Ousmane Moustapha nga xam ne ba mu tàmbalee jóg ci politique ba léegi lu koy yàqal ak lu koy gaaral nga xam ne lim bëgg ci moom doona tut wax dëgg yàlla yàqal ko nii rek waaye am na leneen lu mu bëggaat ci Ousmane Sonko lu bokkut ak rek yàqal ko rek lu bokkut ak rek Ousmane Sonko di dox ci kaw suuf di noyyi di dem ak a dikk am na leneen lu mu yéene loolu nag mbirum yàlla la ci loxol yàlla la nekk loolu xaaruñu ci Moustapha Diakhaté xaaruñu ci keneen yàlla lañ ciy xaar loolu yàlla mi nga xam ne moo ko def nii moom lañ ciy xaar waaye xaaruñu ci nit pexem nit yi tamit sori na ca pexem nit tuuti na ci loolu pexem yàlla la dëgg la nag tontu yi yëg wax yi yëpp day wane rek nit xam nga doo ko tontu sax directement di ko wane ne danga koy tontu wala nanga mais yow ñi nga séqal ngay wax rek xamal ne nit bu fekkee ne lim ko jaral moom mi baaxut lim ko jaral war na laa jaral yow mi baax lu ko ëpp waaye du nit koo xamante ni moom koo xamante ni boo ko tegoon ci benn balance loo ko mën a peeseel loola wat ko loolu jàpp naa ne boo demee ci réew ay jigéen gën la faa tekki ay xale yu ndaw gën la faa tekki ñoo xamante ni sa kàddu amul benn ka lu mu mën a jooyanti ci réew mi amul lu mu jooyanti ŋàññi nga diine ji gën a fonk gën koo yëkkati ci kaw ŋàññi nga xam ne moo nu indil diine ji ŋàññi ay waajuram ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi représenté diine ji ñooñu dal nga ci seen kaw guddi ak bëccëg kooku nag wax de yàlla bu ne nit koo xamante ni ab politicien simple la rek kooku nag loo ko mën a wax nag wax de yàlla war naa sedd ci kawam waaye nag ëpp na wala fi dañ wax lu ëpp tuuru lii moom jàpp naa buñ ko jëmee woon ci kawam yaakaar naa ba léegi lijjanti nañ ko du bokk nii nag te ñi koy jëme ci kawam ñëpp nag génne nañ ko ci cadre politique léegi ci keneen taxaw na am na ko taxaw yu bëccëgu dara kam ne nañ dem këram nañ ko génne nañ ko rey loolu nag bu fekkee nit mën na saa bu bëggee wax kàddu yooyu wax ko nit ñëpp di ko seetaan la ca des mooy jëfe ko rek kàddu yooyu bu fekkee nit mën na koo wax mu nekk ci xolam te mu dëggu ci xolam loola nit ñëpp di ko ci seetaan bu yàggee da koy jëfe rek waaye nag xam ne nag moom yi nay wëndeel boppam bu baax xam ne yéene nag néeg la yéene ab néeg la am na ko cay fanaan ñu ngi wàkkirlu ci yàlla di ko wàkkirlul Ousmane Sonko di wax ne yàlla mi nga xam ne moom la ak room nekk ci loxoom yàlla na ko sàmmal moom mi nga xam ne kuy fexe ak ku am kàttan ku nekk moo la ëpp kàttane yàlla na kàttanal Ousmane Sonko te aar ko ñi ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram nu wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor